Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen sen bi ñu wax Khairul Wara TV xam ñi ngi woon ci téere bi di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi woon ci mu'jizaatuhu ay miracle yi nga xam ne moom la ko yàlla jox bokk na ci bi ci gën a mag di alquranul karim alquran ci boppam jaaxal ñëpp bismillahi rahmani rahim wa mimma yadullu bokk na ci liy tegtal ala anna ahlul kitaab ne ahlul kitaab yi ci seen bopp ajisoo ñoom dañoo lot an takzib yi ci weddi alquran ma tahaddahum fihi allahu bi qawlihi comme ni yàlla tebbee seen wax ci saasa xool fii mu ne xul in kaana lakumu daarul axiratu indallahi xaalisatan yéen yahudi fekk yéen kese yéenay am alaxira ju neex min dooni naas nit ñi bokkuñ ci fa tamannawul mawtu mébét leen dee kum wóor ne àjjana nga jëm kay da nga yàkkamtee dee in kuntum saadiqiina bu ngeen waxee dëgg xoolal surtout Baqara la leen ko wax mais fama suma dégguñu an ahadin ci kenn minhum ci nit ñi wala ci yahudi ne annahu tamanna mébét na dégg nga zalika dee wala bi lisaan yi donte da ko wax ci làmmiñam sax kenn ñi mu ko wax maa annahum ba pare ñoom kaanu nekkoon nañ aharasa naas ñi gën a xër gën a ëppal ala takzibi di ko weddi mislu zalika bokk na ci lu mel noonu maa faaluhu li nga xam defoon na ko ahlu najran chrétien najran yi xiina ma daahum ba leen yonent bi alayhi salaam wooyee lil mu bëxalatu pour ñu waat fa abo ñu lànk bu tëdd ci naaj wi benn waaye ne bu ngeen waatee da ngeen di yàqu de waqad qaddam naa jiitaloon nañ zalika loolu fi fasli fu foodim seen délégation booba ñëwoon wa mimma yadul bokk nañ li tegtal ala anna hada alquran ne alquran bi laysa min kalaamil basar nekkul waxi mbindeef an rawaatu nay ndeysaan neexaay bi mu neex allati talxaqu xuluba saamiihi day yéeg ci xol ñi koy dugg ñi koy déglu wa haybatu lati ndeysaan ak caractère bi nga xam ne taateer moo leen di gaar indi talawati bañ koy jàng seen jëmmu sax day raglu li quwwati haalihi ngir doole yi mbiru alquran wa inna fati qadarihi ak yëkkatiku mbiram xataa kaanoo yastafqiloon même yëfari dañ doon diislu samaahu déglu ko buñ ko déglu dañ mel ay yamb ñoo leen fet way duñ ko mën a toléré wa yesudu mu di leen dool nu fóora ñu mel dañuy fañ di daw wa li haasa qaala sallallahu alayhi wa sallam in alquran saabul lu jafe la lu compliqué mustaasabul lu kenn attanul la ala man karaho ci ki nga xam ne bëggu ko parce que waxu alxikam la ay sagesse yu garaaw buy dal rek di indi dal dootoo ko mën a tolaare boo ko gëm boo ko nanguwul wa amal mu'min waaye julit bi fala tazalu rawatuhu bihi toujours da alxuraan da koy neex wa haybatuhu iyahu day am caractère moom ci boppam ma tilawatihi bu ko dee jàngam koy jàng sax ak ni mu koy def ci neexaay boobu tuulihi moo koy jox iqbaalal mu gën a dëgmal alxuraan gën ko fan wa taksibuhu wa tuksibu mu di ko faggul hasasatan leeraayu kanam ak mbégte li may li qalbihi ilay parce que xolam yëpp dafa ndeysaan dafa jéng jëm ci bëgg alquran wa tasdiqi bi ak dëggal ko moo tax qaala taala ci soortu lan soortu zumar mun taq soiru de trembale minhu ci alquran juloodu lazina yaxsawna rabbahum ñu ragal yàlla bu ñuy jàng alquran da gis ñu seen deri di trembale di lox suma tali ni juloobu seen deri nooy wa qulubuhum ak seen xol yi ila zikrillahi bu ko defee dañuy sawar nag ci tudd yàlla ak zikr ak jaamu yàlla wa qaala taala law anzalna gis nga bu ñu wàcci woon haza alquran bi ala jabalin ci benn montagne ak li muy am doole yëpp la raaytuhu da nga ko gis moom montagne bi xaasi'an muy sëgg toroxlu mutasaddian mu explosé min xasiyatillahi ngir ragal yàlla yéefure moom di ko déglu dégg nga deful ci ñoom benn effet ñu mel ne dañ koy daw waaye deful seen xol yi benn ragal yàlla ak benn naataange surtout xasri min wujuhi ijaasil quran bokk na ci anami kii maa ne alquran kawnuhu nekk gëm nekk ayatan di miracle baaqiit bu continué laa tu'damu du fi mas a jógee maa baqiitu dunya fekk àddina ngi fi ma atakafulillahi taala par yàlla moo ko garanti bi hifsihi ne moo koy garde fa qaala mu wax ni inna naka ñun nahnu ñun nasal na ñoo wàcc az-zikra alquran way naa naka ñun la xaafisana lahu ñun ñoo koy garde ci sourate hijra wa qaala mu ne laa yaati du ko dikkal albaatilu neen min bayni yadihi boo xam ci kanamam la jóge wala min xalfi alquran dara mën koo yàq dara mën koo chance parce que borom moo ko garde
wa saairu mujisatil anbiya yi mboole miracle yonent yi lam yabqa benn desu fi illaa xabaroha xanaa ñu koy nettali wal quran nag ilaa waqtina hada ba suñ jamono bi hujjatun preuve la qaahiratun bu domine lépp wa mu'aradatu contre ko mumtani'atun mënta ne c'est impossible wal a'saaru kulluha taafihatun bi ahlil bayaan càllmeer yëpp ëpp nañ ba fay ci borom fasaxa yi waaye kenn waxagul lu mel ne alquran wa xamalati ilmi lisaan ñi nga xam ñooy yore xam-xamu langage wax nañ ba sonn kenn mënta wax lu mel ne alquran wa aimatil balaaxa ak kilifay balaaxa yi wa fursaanil kalaam ak jàmbaari wax yi wa jahabisatil baraa ak fóore ñi nga xam ñoo raw ñëpp wal mulhidu fihim kasirun te ñi koy weddi bari nañ de wal muaadi li shar'i atidun nee na ki nga xam ne moom moo noonu sariya lu ne prépare na ko pour am lu mu wax fa ma minhum man ata bi sayn amu ci kenn ku indi dara yu assiro fi muaradati loo xam ne dina mën a def benn effet ci contre gi muy wax ni ci lay jéem a contre alquran bu waxee ba son dara la fa waxul wala allafa kalimatin amul kenn ku dajale ñaari baat fi munaxadatihi da ngay contre alquran la ngay wax sax du am benn chance wala xadara fii ala madanin sahih ne dama nga koy jam yàq dara alquran dara du sotti loo wax zéro lay doon wala qadaha al mutakallif min zihnihi ki nga xam ni day jéem a teg boppam ay coono pour jéem a day contre alquran fi zalik illa bi zandin sahih ci gàttal bu yoroon almet di taal almet ji dafay guus du tàkk dara la dul wax bal al ma'sur an kulli man rama zalika li ñu solo ci képp ku doon jéem loolu ilqaa'uhu fil ajsi alquran da koy yàlla ba ci ku jàgg róor ci suuf ci ak tële bi yadihi ak ñaar loxo woon nu ko su ala aqib mu jatt ko mu arrière dellu ginnaaw wala naxtim laka hada al baaba nañ mottali buntu bi hadis yi ci hadis moom alayhi salaam fi alquran yonte bi wax ni ci alquran de hay su xaala ba mu waxee ni inna allaha anzala moo wàcce hada alquran amiran muy dégle zaajara muy jàjjee wa sunnatan xaaliyatan muy doxalin bu fi jaar ba jàll yi passé yëpp la nettali wa masalan madroban léebu boo xam dañ koy léebu nit ñi pour jariñu ci fiihi naba'ukum mi nga wax ci yéen seen xabaar wa xabaru man kaana qablakum ak xabaar ñe leen jiitu woon wa naba'u ma ba'dakum ak xabaar ñen nar a ñëw seen ginnaaw wa hukmu ma baynakum ak atte wii ci seen biir mi ngi koy atte 100% laa yoxliquhu toolu raddi yàgg nafar yàgg jàng du ko mës a rappal wala tam xadi ajaibu ay kéemaanam du jeex yonent bi alayhi salaam mooy wax ci alquran huwa alxaqu alquran dëgg la laysa bil hasl du ay caaxaan man xaali bihi ko waxe sadaqa lam wax dëgg la wa man xakama bihi ku ci attee adala mu maandu wa man xaasama bihi ku ci xulooye fala ñu mu gaje kam doon xulool wa man qasama bihi ku ci séddale axsata mu maandu wa man amila bihi ku ko jëfe ujra ñu fay ko payu yàlla wa man tamassaka bihi ku ci jafandu hudi ñu gind ko ila siratin mustaqim te ko ci yoon bu jub wa man talabal huda ku sàkku jub min xayrihi ci ludul alquran adallahu llahu yàlla da koy sànk da koy gën a réeral wa man xakama bi xayrihi ku atte woo leneen ludul alquran xasamahu llahu yàlla alak ko dagg ko la muy atte du dara baaxu ci ëllëg dañ koy attewaat huwa zikrul hakim mooy alquran bi nga xam dañ koy xereñe wa nuurul mubin mooy leer gu fës gi wa siratul mustaqim mooy yoon bu jëppi wa hablullahi almatin mooy buumu yàlla gu dëgër gi wa sifaau nafiu mooy saafara bi am njëriñ ismatun keeraange la li man tamassaka bi ko ci jafandu wa najaatun mucc la li man ittabaahu ku ko topp laa yaawajju moom alquran nekk lu dëng fa yu qawwama bañ koy jubanti wala yasiqu nekkul lu jàdd fa yustaa tama bañ di ko yedd naan lu tax nga jaar nii wa min mu'jisaati bokk na ci kéemaan yi ko yàlla jox moom alayhi salaam insiqaaqul xamari xaru weer wi wa qad qaddamna hadiisahu mustawfan indi woon nañ ko la mu mat sëkk ca leçon yi passé wa min mu'jisaati bokk na ci ay miracle moom alayhi salaam nab'ul maa'i ndox doon na ball min bayna asaabihi ci diggante ay baaraamam wa taksiiruhu ndox ma jékki-jékki bari bi barakati ngir barkeem wa qad rawa soloona haza lii aljamul xafir mbooloo mu bari min sahabati min bokk na ci anas ak jabir ibnu mas'ud anas nee na raaytu gisul naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qad xaanal fekk boobu jot na salaatul asr julli takkusaan fa tamasa sàkku anas nit ñi maa an ndox lil wudee pour ñu jàpp fa lam yajidu amuñu ndox fa oti ñu daal di indil annabi alayhi salaam bi waddu en benn ndamu njàpp fa wadda amu daal di dugal fil inaay ci ndab la yeddoxoo loxoom wa amar mu dégal anas nit ñi an yetta wadda oo minhu neen nañ ñëw ñu jàpp ci
gaa yi yëpp jàpp fa raaytu ma gis alma ndox mi yan ba muy ball min bayna asaabii ci diggante ay baaraamam fa ta wadda daal di jàpp anaasu nit ñi xataa te waddoo ba ñu jàpp an axirihim ñoom ñëpp fii xiila ñu ne ko kam kuntum ñaata ngeen woon xaal mu ne zuha thalaasi miatin matoon ñetti téeméer wa qaal ibnu mas'ud baynama nahnu ba nga xamee ne ñun ma annabi ñi ngi nekk ak yonente bi alayhi salaam walaysa maana fekk amuñu maa un ndox fa qaala lana utluba dem leen ngeen wuti seet leen man maahu koo xamee amee na fadl ma en ndesitu ndox tuuti fa oti ñu daal di indi bi maa in benn ndox bu def tuuti ndox fa sabbahoo mu daal di koy sotti fii li naa ci benn ndab su ma wada topp mu dugal ka foo tenxam fa jaale daal di commencé almaa ndox mi yeen ba di ball min bayna asaabii ci diggante ay baaraamam wa qaala jaabir nee na adsa am na bis mu mar anaas nit ñi kañ yowmal hudaybiya ci bisu hudaybiya wa rasulullahi boobu yonent bi alayhi salaam benn yeddi mi ngi woon ci kanamam mi ngi amoon rek watan benn gutt boo xam ne yetta wadd u min ha ci lay jàpp benn gutt nga xam ne kenn nit moo ci mën a jàpp wa aqbala naasu naxwahu nit ñi ñëw ci moom wa qaala ñu ne ko laysa indina maa un ñu ne amuñ ndox muñ jàppee illa ma fi rek watiga li nekk sa gutt bi rek moo fi nekk ci ndox foo da mu daal di dugal yeddoxoo loxom fi rek wati ci gutt ba fa jaal commencé almaa ndox mi yafur di fuur min bayna asaabii ci diggante ay baaraamam ka am saalil uyun comme ay sayaan xëy na ñu ne ko kam kuntum ñaata ngeen booba ñaata ngeen xaaman mu ne law kunna mi ata alfin sax buñu matoon téeméeri junni la ko faana ndox may ball danañu doy kunna xamsa asarata mi nekkoon nañ junni personne wa rawa solo na haadihi qissata histoire bi jamun azimun mbooloo mu bëri min sahabati ci sahaba yi misla hasan naka noonu fil mawaatin alxafilat ci place yu bëri yoo xam ne ñi dañ fa daje woon wal jumuil kasirat ak mbooloo yu bëri laa tatatarraxu at tuhmatu ilal muhaddis bi kenn tuumaalul ka ko doon waxtaane ñëpp xam ne ni dëgg la li annahum kaanu asra asayin ila takzibihi bu fekkoon la mooy xamul ak ñu koy gaaw a weddi lu tax lima jubilat alayhi nufusuhum min zalik parce que seen ñoom yàlla mi ngi leen bind ci dëgg duñ gis dëgg mukk ñuy maslaa lu dul dëgg buñ gis duñ gis loo xam du dëgg ñu ciy maslaa de ak di jéem a dëggal kooka wala annahum kaanoo nekkoon nañ mi man di ñoo xam laa yaskutu duñu noppi ala baatil ay caaxaan duñ ko noppi waale de fa haula ñi qad raw solo nañ haza lii wa asao ñu siiwal ko wa nasaboo ñu askana de hodooral jammil xafir teewe mbooloo mu bari la ñoo teewe loolu teg seen bët walam yunkir alayhim ahadun min nas kenn weddiwu leen maa haddasoo bihi la ñu wax anhum jële ko ci ñooñee ne annahum faaluhu ñoo ko def wa saahaduhu parce que ñoo ko fekkee fa saara mu daal mujj ka tasdiq jamiihim lahu comme ñëpp ko dëggal wa bi ma yusbihu haza bokk na ci luñ nuroog li tafjirul maa yi ballu ndox ma bi barkati ci barkeem wan biaasuhu ndox ma buur bi masi ngir laal gëm ko laal bari fees del wa daawati ak ñaan gam ca ñaan kama warada an Muaaz ibnu Jabal fi qissati xaswati Tabuk ba ñuy dem xeexu Tabuk ba wa annahum waradoo dañoo dikk al ayni ci benn sayaan wa hital maahu muy melqati min maa in ci ndox misli shiraaki tuuti ndox lañ seen kon toll ak waru daal fa xarafu ñu fexe ba ngecc min al ayni ci sayaan bi ba ay dim seen loxo de hatta tamaa ba mu dajaloo min fii sa in tuuti suma xasala sallallahu alayhi wa sallam fii wajhu mu raxas ci kanamam wa yedi ak ñaar loxoom wa aadoo mu daal koy sottiwaat fii ci sayaan ba fa jar bi maa in kasirin ndox mi ball fees del fastaxannaas ni ñu wëgg root ana beneen riwaaya bu ibnu ishaq mu ne fan xaraxa min al maa yi maa lahu xas dañoo dégg benn explosion ci biir sayaan ba ke xas sawaax comme dënnu ndekk bët ndox toj na génn sotti suma xaala topp ma ne yoosi ko yaa Muaaz yonent bi alayhi salaam woo mos ne ko yow Muaaz in taalat bi ka xayaatun boo yàggee dund antara da nga gis maa huna fii xat muli a jinaanan fii lépp nekk ay tool tey sant noonu lu mujj amee waxat qaddamna zalika fi xaswati Tabuk histoire boobu nettali woon nañ ko ci xarit Tabuk wassalaamu aleykum wa rahmatullah